chaque événement Korité yi paas yi lii la chaque événement màggal paas yi lii la ñu def ko benn fooy photo ko jox ko transporteur yi ku nekk ñibbiwaale ko bu événement jotee oto bu ko yokk buñ ko appliqué kenn du bañ ndax waxtaane nañ ko ak transporteur yi waxtaane nañ ko ak syndicaliste yi mais bu dee nag defuñu loolu ñu tëb rek andi seeni principe teg ko ñu ngi lorit seenu njaboot sa mooy andi réeroo mooy andi xëccoo mooy andi yàqoo ndax tey boo xoolee tey yenn oto yi buñ jógandoo ñoom ñu yebe 2500 ñii dawal dem biis yi du fépp la mën a dem Sénégal de yeb fa am na dëkku village yoo xam ne ñu ngi ci àll ba est-ce que biis yi dinañ leen mën a jëli pour yóbbu leen Touba am na dëkk yoo xam ne ñu ngi ci région yu mag yi sa dañu fay bëgg a jóge dem màggali ak feneen léegi bu dee biis yooyu tere nga dugal nga leen Dakar dugal leen ay Mbour wala Kaolack wala Louga wala yenn village yi rek léegi fu doo fa dugal bis léegi carré bu ñu dawee dem ca village yi nag. di yebe lan ngay waxaat foofu ministre bi El Malick ndax li ngay wax ni c'est très important pour mu dégg ko. non man li ma koy wax rek mooy El Malick man dama ko nungul ci li mu nekk ndax man lépp luy jëmale Sénégal kanam rek dama ciy ànd mais xam nga lan laa ko dul nungul nga yor sa njaboot ñu jël la ngay seen kilifa nga war a xëcc sa njaboot waxtaan ak ñoom ci xel. waxtaan ak ñoom ci solution yi xam ne tey mooy doxal transport ak mooy dimbali askanu Sénégal ba dootuñ loru transport defoo ko lu dul ñëw rek. après mën a déggee foofu El Malick boobu ba léegi wooteegul pour ngeen daje. non man gisaguma ko benn yoon laa gis muy événement Tabaski bi ñëw na biir boo marisé pour waxtaan ak gars yi pour paas yi mais waxtaanu paas du si biiri sëfoor ngay ñëw di ko waxtaanee. dañu woon a woo en l'amiable yéen ñëpp ngeen daje. merci biir boo marisé. ay sëfoor a fa nekk ki biche yu gaare transporteurs yi fay ñëw yu néew la gaare seen i oto la ñuy def ñëw toog ñenn ñi jël seen i versement ñenn ñi seen oto paan ñu ñëw dépanner ko wala ñu toog fa waxtaan ak seen i moroomi transporteur ba heure jot ñu dem taal seen oto ñibbi. est-ce que tamit jàppoon ni ministre bi daf leen a mere parce que yenn comportement yi sëfoor yi di comporté wala yenn emprunté yi ñuy jox oto yi ñuy def lu leen neex ci tali bi di indi ay tolof ci tali bi est-ce que moom tamit loolu naqariwu ko lool ba tax tey ji mu jël responsabilité bi daal di doxale doxin bi. xam nga àdduna li may wax chaque jour ku yor njaboot yaa ciy gis lu ne moom moo ñu yilif mais ñun ñoo yilif sëfoor yi mais lépp lu mu mën di doon ci àdduna dañ koy waxtaane réew moo gis mu avancé rek dañ ko waxtaane mais du kenn ku nekk rek yaay tëb rek jël sa décision dama ne la métier mi dafa doon métier moo xam ne dafa rax transporteur yi métier mi dafa rax si ñun de transport bi da ngay gis léegi nga dëkk ci koñ bii doo transporteur de nekk France gis ne gars yi pour dañuy am problème mu oto fii nga am moyen bi jënd bis bu bees pour lu yónnee ko mu ñëw ñu def say numéro téléphone def say adresse def ko orelu Touba buy dem Touba samp ko fii si koñ bi di def paas chaque jour bis climatiseur la paas bi Touba 3000. jaarale wuñ ko ci yoon. 3000 la yow mi ko jënd yow moom millions yi ñu lay verse xaalis bi yow amoo agrément doo transporteur yaa ngi ko miite ci agrément keneen oto bi ñëw di taxaw foofu kooku xam nga lu mu ci am. rek sama xarite jënd biis bi. boo demoon sax dépasse du ko ci am boo demoon sax dépasse du ko ci am. agrément bi du ci am dara. dama ne la boo demoon dépasse sax du ko ci am. mën na ko teg ci norme départu xaritoo ak moom wóolu ko ne ko géreel ma ko mu miite ko ci turam teg ko oto bi doon orel déglul bu baax moom mu nekk ca Europe oto bi bu demee voyage ñëw tey bu samedi ñu def comptabilise ne oto bi am na 700000 wala 600000 dugal ko ci comptam. mais foofu dogguma la parfois est-ce que ñi nga xamee ne tey jii ñoo nekk ci Europe seen xarit yi nekk fii Sénégal parfois du ñoom ñoo leen di wax ne leen jëndal oto boo jëndee oto fii da nga fi mën a investir pour ñoom investir boobu moo gën a yomb est-ce que jàpp nga ne loolu moo gën a yomb. non sénégalais moo yor benn jikko boo xam ne dama la koy wax tey mu leer tey bu ñu la gisoon fii ngay lakk beñe muy dox nit ñi di ñëw di jënd suba ñëpp taal fii beñe loolu ci sénégalais la. mais nag est-ce que xam nga nag kee di defaree beñeem même buy perte ka daanu ko jóg ka dem situation si ne doo ko xam moom li mu lay wax mi ngi doxle nit ñaa ngi ñëw léeg-léeg mën naa xëy lakk nit ñi di ñëw di jënd lay lamb ëpp sa doo ko xam mooy problème mu sénégalais transport dafa am ay balance faaw nga maîtriser ko faaw nga juddu ci faaw nga xam ko mon ko door ko def transport li koy yàq léegi ba tey yëpp di ci am mooy ñi ci bokkul ñoo ci dugg. dañu ci dugg dafa bari toro sa bokkuñ ci sëfoor yi ñuy wax même encore léegi Sénégal li gën a garaaw da ngay gis ab Guinéen bu jógee Guinée ñëw Sénégal sëfooru Guinée la de dawalub Guinée man ngay dawal sa biir àll ba fii nag da ngay dawal ñu lay dóori faar ngay dajee ki oto
di jàdd virage yu gàtt suñ tëli yi gàtt doodaani gàtt da ngay ñëw Sénégal doo fi am 3 mois toog yàggul tuuti nga lijjanti permis si fi ngay lijjantee permis raxaskat nga doonoon wala si gaarasub tata nga ne woon tataay di gàcc di taxaw terminus bi ngay raxas jekki-jekki am permis ne man damaa bëgg ñu may entraîner ñu lay entraîner nga nekk receveur tata wala dara du yàgg tuuti borom tata bi xool lu yomb embauché la oto bi màggalu Touba jot nga jël tata bi ñu yebal la nombre nga ne da ngay dem Touba jóg oto bi nooy ngay dox lu la neex ñu lay dóori faar oto yi dañuy jékki-jékki lépp coupé circulation ne naaj pédale nga ne naaj pédale doo fekk dara bu dee jàngoo métier bi maîtriser woo ko nooy dajee oto bi toog fooy jëmale oto bi yow pare nga ci da ngay jafandu rek freiné ba mu egg fa mu jëm ñëpp daal di demee neneen métier da nga koy jàng oto da ngay xam li mu laaj oto da ngay doon nit ku am personnalité ñu door la ko jox boo amee fula man de dama koy wax chaque jour transporteurs yi am nañ jàngat seen bopp gis nga mbir buy am ci réew nañ jàngataat suñu bopp man bu may wax ci côté transporteurs yi mooy transporteurs yi nañ toogaat xalaataat xoolaat seen bopp muy transport en commun nañ xool ñi ñuy jox seen oto yi gis nga chauffeur day am personnalité chauffeur day logique chauffeur day bëgg boppam loolu lañ xamee woon chauffeur ñun suñ papa yi bi ñuy dawal da nga leen di fekk ñu sol ensemble liquette jean sol ay palaagu xaalis. parfois nga gis chauffeur boo xam ne. li ma lay wax nii rek takk ay raay band sol ay kalaaketu ngaay wala ñu sol ay dàll yoo xam ne xoolal ay sabago wala leneen foo leen gis bu ñu wàccee ñu ne la kii chauffeur la nga ne du chauffeur ndax na muy mel di xeeñ lu neex mais léegi métier mi dafa yàqu chauffeur da ngay gis booy bu ndaw ñu jox la oto boo xam ne gars 60 personnes ci ne nga sol sa casquette def ko nii wengal ko téye sa Marlboro téye loxo direction gars yi nañ xoolaat mbir mi gis nga man bëgguma ko tudd chauffeur mais am na ñoo xam ne rax nañ suñu métier mi sa bokkuñ ci tey boo gisee ñuy wax chauffeur yi dafa am ñu dugg ci métier mi sa bokkuñ ci métier mi mais bu dee métier mi tarbiwu nga ko jàng métier fa nga ko war a jàngee mon ko boo doon dox sax laa la wax 100 bu pneu avant ne mbéll di nga ko maîtriser di ko dëj par benn di ko dindi di ko teg par benn di ko dindi di ko teg par benn ba mu wàcc nga cëppeel ko taxaw mais nag non gouvernement Sénégal li ñu leen di lancé du leen ñi ngi ci lii ñu nekk nii man bañu ma ko rafetlu naa ko saytu bi ndax réew bu waree avancer rek dañ koy saytu lii ñu nekk mooy saytu réew mi saytu ni muy doxee xool nu ñu wàññee accident yi ba accident yi wàññeeku mooy lépp ñu teg ko ci yoon chauffeur yi xam ne jànguñu métier sarax ci métier mi yori permis surtout ñu xool ñi xam ne amuñu ay permis yu tegu ci yoon ñu xam d'accord nañ ci loolu mais li ma mënta nangu mooy li ñu def mooy oto yi biis buñ daw guddi bu bët setee rek ñu ne leen acca ñëpp naawandoo taal seen i jóg loolu day indi ay musiba rek soog yu métti yi loolu la de gars yi nañu xoolaat waxtaanaat bàyyi chauffeur yi ñuy daw dégg nga ma biis bu teg loo xam ne waroo ko teg sa porte bagage gendarme boo njëkkal dal bu la jàppee na la droité commandant bi wax ak moom na wàññi chargement bi mais gis nga damay taal fii sama oto léeg-léeg sama oto may dem ci àll bi ay Tamba wala Diaw bi dajeeg biis yi barke Cheikhul Khadim nga gis si buus boo xam ne la mu teg ma nga tëdd ba def nii kooku bu nee mbell puno côté droite puno fu oto bi baraake jëm fa la jëm munoo ko téye amaale woo dooleem kon gars yi nañ xoolaat ñun li ñuy sikkale am na loo xam ne mi ngi ci ñun ay défaut nañ ko nungu tey wax dëgg rek sa yàlla tax mais am na loo xam ne duy défaut ci ñun xam nga lu ñu sonal njiit yu bon ñun dañoo war a am njiit yu baax mais suñu côté waxuma gouvernement bi suñu côté muy transport dafa war a am regroupement président yu baax ba pare nga ñëwaat syndicaliste yi ay Alsane Ndoye fi ne woon ay góor xuma xam nga mais syndicaliste Sénégal yi ñooñu ñuy wax anañu. lan lañ jariñ man lan lañ ñu jariñ transporteurs yi. man problème bu mel nii bu ma nee am sa ñoom mënoo leen a gis ñu def benn interview. mais loolu dafa doy waar parce que góor xuma ci boppam na ma baal nag ndax lu ma war a wax la rek ma wax ko. garage yu Ndiaga Ndiaye bi nekk Kër Massar mu ngi noonu lu toll ni garage boobu te ak li mu fay dugal ci koppar te amul toilette. ana déggoo li ma la wax gis nga li ma lay wax njiit dafa am solo ci réew gis nga boo gisee président bi nii tey réew mi mu jot teg normam di liggéey nit ñi di mer dafa am fu mu bëgg a dem mais ñun dañoo am ay njiit ñuy syndicaliste yi ay Alsane Ndoye ay góoru xuma ñooñu tey bu ñu ñuy defee lii xam nga lu ko waral ñàkk leen a jox seen cër ñoom sa ñoom it wane amuñu cër ci ñoom ndax bu ñu amoon cër ñoom bala ñoo def benn solution rek ci réew mi rek ci chauffeur yi ak transporteurs yi wala benn solution bu ñuy teg
dinañ leen woo waxtaan ak ñoom ne leen lii lañ bëgg a def bu boobaa ñu xam. mais nag mooy sa dernier kàddu tey parce que yow chaque jour ñu xasee ma ko si télé bu ma mun di ne nag mais dañ may comprendre kii sama yëf la dañu yàgg te lu yàgg dëgg la ba bu ma koy dékk micro du ma nangoo pare ci moom ndax xam naa qualité yi nekk ci moom laa ko jàppee mais du dara yàlla xam na ko mu nekk nit ku bari valeur tey lan moo nekk sa dernier kàddu ci Jàmmaarloo TV. non man moom li may wax rek chaque jour laay waxaat képp ku mën di doon li nga nekk fexeel ba am ci fulla ak fayda fexeel ba fonk sa ñaari waajur am yar am teggin di jaamu yàlla lépp loo nekk nga fonk ko sa demee ci fulla ak fayda ndax gëm naa ne li ma wax ci transport dama ko maîtriser ci transport en commun côté poids lourd bii ñu nekk it ma yor ci camion xam ko li ci nekk bari na kii wax na ko léegi sa caméraman bi lu tax seen carrière yi suuf yi prix yi tolloowuñ nangam ma reetaan ko ne ko lépp loo gis ci àdduna dafa am norme njiit dafa am solo de. mais suñu bëggee tabax tamit te ngeen yokk seen camion yi tamit day metti ci nit ñi. non déggoo li ma la wax xam nga lépp loo gis ci àdduna bu amee norme tegu ci dëgg dara du am faay ñëpp ay yëg bu mettee ñëpp ay yëg bu yombee mais lépp teguwul ci dëgg lu ci bari carrière suuf yi tey xoolal carrière yi ñu def nii ci biir dëkk bi da ngay ñëw fekk benn dëkk inondation bi ñuy wax lu ko waral inondation yi ngay dégg du dara lii ñuy def la rek carrière dafa am norme fu mu war a am xoolal fu mu mel ni Malika Place bii vede mu géej bi nga xam ne ni mu nekk kaw montagne ci suuf nekk dex nga ñëw fekk montagne boobu waroon ko tracer maasale ko rempler ko sax ci côté dex gi nga ñëw montagne bi ñëw di ko tibb di ko jaay camion suuf yi camion suuf bu fa chargé 25 000 francs ngay chargé suuf si sa boo demee ci yeneen carrière yi di chargé yaa ngi chargé 14 000 ak 13 000 ñuy jaayee suuf si lu leen neex sa kenn nit a koy ubbi di ko jaay di ko def ci boppam ndax lan sama toolu maam la wala sama yëfu maam la bu jaayee ba jeexal keneen ubbi jaay ba jeexal ñu ne nangam suba nit ñi jënd ko mu di kër muy commencé di taa ndax ay kàmb la léegi ñuy tooñ réew mi di wax askan wi nii gis nga Sénégal li may wax rek li ñu war a wax lépp mu doon dëgg la Sénégal yi du dagaase ndax kenn ku si nekk day nëppal ñun suñu camion yi ngay gis nii ñu ngi ciy dund lu metti it mais lépp lu mën di doon nañ suñu njiitu réew yi woo waxtaan ak ñi xam man gëm naa ne mag ñi ay alsaan ndooy ay góor a xuma ñooñu ay mag lañ léegi mënatuñu yóbbu transport fenn xam nga lu leen fa bàyyi seen bopp rek man li ma gis man transport ñi ko mën a yóbbu fenn mooy ñun ndaw ñi xam ne ñi ngi si jublu yàlla may ñu ciy oto ñoom jàpp naa ne amatuñ luñ ciy prouvé ñun ñoo ci dese ay avenir am luñ ci bëgg kon ñun lañ war a woo ñun ndaw ñi ñu xool liy doxal transport ñu wax ko suñu jiit ñu xool nu ñu avancé mais lii ma gis nii jëmul kër mais ñoom état lii muy def nii man ànd naa ci de ànd naa ci lii ñu jógtee de mooy réew mi pour jubbanti réew mi man ànd naa ci loolu ànd naa ci maanaam ni ñuy doxale pour askan wi bañ a sonn ànd naa ci mais xam nga lu ma àndul nga ñëw fekk sam réew ay njiit yuy doxal transport nga ñëw rek not leen ànduma ci loolu nay woo njabootam waxtaan ak njabootam déglu ko mu wax leen li mu bëgg njabootamit wax ko liñ bëgg mu xool lam leen ca mën a téel mu téel leen ko lam ca mënta bàyyi mu ne nañ bàyyi lii def lii loolu mooy àdduna dinañ ci jot loolu rek laa am lu ma koy wax moom di ko ñaanal yàlla li mu sumb yàlla na ko yàlla jàppale ba mu àggale ko di ñaanal sëfoor yëpp nag weer wi ñu jëm nii dugg ci muy màggal gi may wax gars yi rek nañ def ndànk daw ndànk for ndànk daw bu baax dal wutaat def ci kon gars yi li ma leen di wax nañ daw ndànk ku ci gëmmentu te dal nga nelaw ku ci mënatul gaareel ndax li ngay daw di ko wuti tey boo oto bi sogee borom dina ci def lu ko ëpp sa oto bi dina taxaw ay weer kon jarul njëkkante bi li am solo nañ daw ndànk dem si jàmm ñëw si jàmm sa lépp lu ñu am ñu doyloo ko ndax yaakaar naa lépp lu nit di mën di wut sa bakkan a ko gën may waxaat rek ñu gën a def ndànk ñu gën a jàppalante xam ne Serigne Touba bu wootee transporteurs yi dara méttiwu leen man xam naa ne paas yi méttiwu leen ndax Ahmadou bu wootee képp ku doonul murit sax am nga xolub def ca comprendre nga kon yaakaar naa loolu méttiwul kenn xam nga lu leen métti mooy ñàkk cër gi ñu leen ñàkk a jox woo leen war a waxtaan ak ñoom waxtaanu ñoom di leen jaay doole
sa gëm naa ne réew li koy defar du doole ñoom ñi bi ñu leen di jaay doole ñun askan wi ñun ñëpp dañoo jël suñuy carte d'identité jël suñu xam-xam ak suñu doole ànd ak ñoom woteel leen ndax bañ noteel ci réew mi kon ñoom it buñ ñëw jot réew mi rek ñëw di ñu not nañ waxtaan ak ñun waxtaan ak njaboot gi nungul leen ñu ànd liggéey Sénégal jëm ci kanam mais lépp loo gis si àdduna waxtaan a koy defar ñi ngi sant ñëpp di ñaanal savoor yi màggaluk jàmm di ko ñaanal julliti yàlla yi yàlla nañu yàlla defal ñu màggal ci jàmm yàlla nañu yàlla suturaal ba yàlla bu sog yi bari yàlla na yàlla def ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm ñi ngi am kontaante bu baax a baax ak mbégte di sant transporteur yëpp di sant savoor yëpp di nuyu suñu njiit yi di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu àq lépp lu fi jub ñu xam ne yàlla lu fi dëng ñu xam ne jàmm bu xeebu moo doon wax maa ngi jéggulu ñëpp di baalu ñëpp àq jërë ngeen jëf ci sama gars yi gis ngeen ko tey sama waa ji laa seet si woon Diop Faramareen ñuy waxtaan nag ci waxtaanu oto mu nekk nag transporteur nekk xale mais xale nee naa la bu loxoom setee rek mu mun a bokk ki mag sunu kilifa yi nag dinañ dégg xanaa lii tey moom moo fi wax am na solo ñu ngi koy ñaanaat ñoom ñi nekk ci gouvernement bi ñu woowaat El Malick tamit mu woowaat ñëpp ndax nee naa la moom tamit njiit la te njiit day jubal daal di doxal bu ko defee ñëpp daal lay fekk si di leen waxaat nag ñi ngi baaluwaan ñëpp ak di baalaat ñëpp ak lu fi jib ndimbalu sunu borom la lépp lu fi dëngu man mu xeebu mii la di amoon contentement bu baax a baax ni ñaanalaat rek ñi jiitu suñu borom yërëm leen ñi nekk ci prison yi suñu borom delloo leen seen biir njaboot ñi tawat suñu borom génne leen ci lalu hôpitaux yi ba ñu tànn ci jàmm ak salaam dinaan leen nag ñëpp ngi waaj màggal gi yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ba ñu fekkee ko tal ba ñibbisi waat ci jàmm ak salaam dinaan chauffeur yi ñu defaat ndànk rek ndax nee naa leen daw ndànk day gën saa su nekk di ñaanalaat sama caméraman Ndiaga Star suñu borom sàmm ko nee naa leen fii nag lay xewee saa su nekk doxantu Jàmmaarloo TV rek lay xewee xaar leen ko saa su nekk te nga xool yow mi ngay toog di ko seetaan jàppal ne à tout moment mun naa la see jël si jàngeen jëf ba beneen ci kattanu su borom jërë ngeen jëf ba beneen yoon